bay jaxat ne ndaxam gaa yi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje seen nas cagar doy na ko ku doon dunde am ñax di tëddit korang mu doy sëg lii yàlla yit xam na ko ñi am junni tey ak ñi am tànkayam ku ne ngi tawat te wutu dolli ko te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aaju lëf aaju kenn ñàkku ko te foo fekk kuy wax ni man sant naa da des gor da ñàkkul lu muy nemmi ko te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor lu dul sant yow moytu ko muñ ak cant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jépp lor ngirum gaay yi yàllaa ngi ñuy soobu ko amaanaa nga gis gaay yi ñuy ree ka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox dina booka na bii tawat te koo gis ci ñoom as cagar doy na ko lu dul doy du doy nag te luy doy di doy murit mbubb daal ak tubay doy na xarit dëgg yow bul defub tëddkat ndegam bëgg ngaa def nitub tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga bàyyil faw biddanti tey yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot sant bi na ngay yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga nelaw lekk wax néewalal yett yi te boo néewalee yett yi kët nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dagg yépp daa def ba far ndombal defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga